asalaamaaleykum ñu ngi ci dimanche fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars atum 2025 ñi am xibaaru tiis ab musiba mbaba kumba boo xam ne xew na ci Saalum ci dëkk bi ñuy wax Maabo nekk ci région bu Kaffrine ñi ngeeg Mbay Saaxo ci ligne bi Mbay Saaxo ñu ngi lay nuyu. waaw sëñ Abdou Salam ñu ngi lay fay. Mbay Saaxo xibaar bi lan la foofee ci Maabo. waaw Abdou Salam xibaar bi daal bu métti te tiis moo dal suñ kaw démb si ngoon fii ci Maabo. am benn jalusuuf bu nekkoon fii ci benn ginnaaw kër. xale yi yéegoon ci doon fo mais jalusuuf bi dafa def benn turu. dafa def maanaam turu maanaam jalusuuf bi dafa am moleur yi si doon móol. biñ koy móol nag dañoo topp nooy bi di ko wàqat ci suuf ba mu def benn turu benn pax. de rën ci suuf si voilà di ko ron voilà mu def benn pax au lieu que ñooy biñ pare au lieu que ñu mëbbal ko wala ñu def ko bàyyi ko noonu. léegi si la xale yi duggoon nag doon fo nag am ñu nekk ci biir am ñu nekk ci kaw. par yàlla def jalu suuf bi rës. bi muy rës nag ñetti xale ñu ngi woon ci biir jalu suuf bi. xam nga rek li ñuy wax yi fi xale yenn xale yi daw nañ dem woti seen kër yi mais biñ demee joxuñ information bu leer yegg rek na suuf si daanu am na si ay ñetti xale ñaari xale yi nga xam ne dem nañ ba seen kër yi di ko wax seen yaay na suuf bi rës na mais suuf bi rës na doo comprendre nu mu rësee. am na si xale boo xam ne tamit mooy mu ngoon ci jalu suuf bi moom tamit moo doon jéem a wàqi pour génne xale yi. mais moom it demul woote ci kenn moom kenn moo fa nekkoon di wàqi nit ñaa ngi koy romb nii mu ngi ci jalu suuf bi di wàq am na sax ñu ko romb naan ko waaye diw looy def foofu. après si la benn maire ñëw tiim ko na ko looy def fii mu ne ko sama xale yi ma doon kii ak ñoom laay génnee ñoo nekk si biir si la maire bi def nii moom it gis tànk yi moom tamit xam naa ne daal li mën a xew mooy ñàkk am wàllu daal bokk na si li yóbbu ñaari xale yi kenn ki nag mujj na jot ak bakkanam moom. waaye ñaar ñoom dañoo ñàkk seen bakkan ndax biñ génnee kenn ki nga xam ne dafa ñàkk bakkanam keneen ki tamit muy dund. si lañ leen yóbbu hôpital si lañ ne diw ak diw ñoom ñaar mooy Sader Sakho moom mooy dund mais Ousmane Sakho ak Pape Si Dramé léegi nag ñu ne fi ñu mën a nekk ñoom ñett ñooy ànd fekk kenn ki ñuy wax keneen ki tur bi Ousmane Sakho. Ousmane Sakho moom ci biir foofu lañ ko bàyyi ñaar ñi lañ gisoon yóbbu hôpital ci la papaam na Ousmane ak xale yi fu ñu mën a nekk ñooy ne ana Ousmane. gars yi wut Ousmane waaw fekk moom ñu ngi ko bàyyi ci biir suuf bi xamuñoon ne nii pour ñun ñaari nit la. ñoom itam bi ñëwee wàqiwuñ suuf si lépp. non waaw après dañoo wàq rek fi yaakaar na ñaari nit la ndeke boobu kenn kooku tamit fekk boobu moom tamit ñàkk na bakkanam ci lañ ñëw wàqi gis xale bi. moom tamit waaw. instant bi nii sax ñi Kaffrine nii di toppatoo koor yeeg yooyu noonu. mais loolu bi mu amee nan lay def. dañoo woo gendarmerie ci guddi gi wala nan lañ def. non démb la avant takkusaan ni ñu ko mën a waxee booy dañoo julli takkusaan ba pare génn dem ci jalu suuf bi takkusaan gi noonu rek. voilà ci takkusaan bi noonu la woon boobu noonu période boobu la bi mu xewee nag après bi ko nit ñi yëgee xam na jalu suuf la xale yaa ngi ci biir bon mënagoo def le tout di dem ay wooy gendarmerie il faut nga def sauver biñ su leen nag ba gis nag ci la gendarmerie doog a ñëw. fekk yóbbu nañ leen hôpital gendarmerie ci la doog a ñëw gars yi def ko saa jaalale leen nag. jamono yi ana ñi ñàkk seen bakkan xale yi. ñi ñàkk seen bakkan ak beneen xale bi yëpp actuellement nii ñi ngi Kaffrine nii. waaw. ki nga xam ne moom alhamdulilah yàlla def na ci sutura moom itam mu ngi Kaffrine. waaw moom mu ngi Kaffrine nii léegi laa jokkoo ak papaam suma mag la. léegi laa jokkoo ak moom mu ne ma yeewu na nii sax sànq ba ndekki nii wax dëgg yàlla. ñi ci déggee rek ne na waajur yi gën a bàyyi xel. ci gone yeeg fi ñuy foowee ndax xale moom. daanaka bari dëgg la xam lu koy lor surtout jali suuf yeeg ak yeneen am na ak yeneen tegale birig yeeg yooyu yëpp man su ma ko gisee rek sama xel mi loolu laay daj mën na rës ci kaw xale yi te xale yi moom xale lañ xale xamul lu ko lor moom day fo rek fu ne lay dem di yéeg ci lu ne fu ne daal lay dem ñi gën a bàyyi xel xale yi bu ñu génnetee di fooy ak bu xale ñëwee na la nangam mag ñi tamit di am yitte ci gune yi bu ñu ne la nangam rek yeboo nga daw topp si xam ne gune moom lépp lu mu wax rek am na lu tax mu wax ko xam nga darul mën a expliquer bu leer mais gune moom bu ndawee ñëw ba ne la hé papa nangam wala yaay nangam rek mu si am na lu xew waaw xamal na booy bi am na loolu lu ma la wala yeboo nga jéem si topp daw dem gëstu ji lu mu la wax noonu waaw ñu ngi koy jaal waa Maabo yëpp di séddoo ak yéen gis bi di leen masaw bu baax ndax loolu moom métti la dëgg la yoo xam ne dara jotul leen waaye ñi doon foo rek su wàcc seen kaw ñiy wax it waajur yi ñi gën a bàyyi xel rek ci gone yi
di ñaan yàlla may wuy juróom yi leneen loo xam ne bu ñëwee toog mbay. allahumma amin yaa rabbi amin Cissé. jërëjëf baax na ñu ngi Cissé lay jërëjëf ci turu démbi réew mi yëpp. merci beaucoup jërë ngeen jëf jërë ñëpp digg nañ seen ñaan yi yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp. amiin yàlla na yàlla fay leen. jërëjëf. yàlla nañ ko yéex a fay leen jërë ngeen jëf.